ay minuit une heure. xoolal may dox di dox ma ne xaaral ma dox ba dugg fii. su ma ñëwee sax ba xool la après départ. non doo dem xoolal maa ngi commencé nelaw. laay baa ma seeg groupe Ceddo kii sama magum bopp la kii dañuy déggante saa su ne conseil bu baax man li may génn moom laa koy njëkk jox mu déglu bu ne ayte rek moom. mais moom tam ku baax la nit ku baax la. waaw yàlla fay kontaan naa bu baax. man yàlla seede nañ ko. bëriwuma xarit ci musique. dëgg la ba pare li may génn. dëgg la ça fait des années. dëgg la ça fait des années. dëgg la mais problème bi mooy yàgg na. dëgg la affaire yooyu. dëgg la mais dama fi gis sama benn grand quoi. dëgg la sama benn grand. mais dama koy xoj ba pare su ma ko xojee ba pare après léegi. grand kontaan na après ñu cóot. mais xam nga man kenn du ma gis sax. déedéet mais li ma yëkkati yow. c'est-à-dire yow moom il mun naa tranquille. jaajëf respect neex na ba ndox. ndax sëñ Fall la nga bëgg. Mariam. mais xoolal. El Hadj Aliou. kaay kii yaa tax ñu génn de mooy Modou Dara. waaw kii moo ma mag lu bare man maay rakk xolam maay moromam lu may dugg damay dem ci moom léegi lii wala nii wala kii dama ko bëgg. dëgg la jabaram sama xarit. voilà grand day kontaan. non ñoo la gën a kontaan man moom mënu ma woon bañ a ñëw. ndeysaan dëgg la ñoom ñi ngi si biir. dëgg la boo duggee léegi gis dëgg la leen dëgg la lu ma xew la da siy taxaw. moo tax bu amee bés nag foofu ñu ñëw aussi jàpp si. di koy ñaanal yàlla nag bés bi nag gars yi nekk bés bu gën a réussir si bés yu mu mos a joué yëpp. te yàlla da koy def incha allah parce que borom baax la. dégg naa grand jaajëf dégg naa bu baax a baax nekkal si jàmm ah jaajëf. vraiment sagal ma jàpp seen bés ndax lii ñu def yombul dañuy ni ma nooy fecc nooy def première partie yal na leen yàlla fay. amuñu sa fay yal na leen yàlla fay. amuñu sa fay man yéen laay ñaanal. yaa ma bëgg. yaa ma bëgg. ma bëgg la. amoo benn xaaj ak seen. moo tax bu bala Afrique de Sangomar ñëw terale la lii. jox la ko happy birthday. yaa ko moom. ñoo la gën a. madame Sankare dugg nii ak maam Thierno madame Kaay. madame Sankare mii nag ñoom noo organiser anniversaire bi lu yàgg. waroon naa sax jël téléphone moo leen waaye fattu te maa ngi ciy jégalu bu baax a baax waaye ñoom ñoo waral Medoune Thiam madame yaa sa borom kon maam Thierno kontaan naa yàlla na fa déet waxal na. maa la gën a kontaan. madame jërëjëf kontaan Ousmane le gérant Ousmane Yvonne Fall kaay kii sama jigéen la magam moo taxaw nii kii mooy magam. kii ba anniversaire bi teree ba léegi lekkul naanul jaay nit bi def na lu ne yow duma la gërëm dama lay ñaanal yàlla kontaan naa te félicitation ci bés bi félicitation looy wax. waaw Medoune di la sant di la gërëm rek di ñaan yàlla bés bu doon réussite totale ndax yow sa xol dafa rafet macha allah nit gënu la
na nit ki boo koy jàppale sa xol nga koy yëg mooy nit ku baax te yow yàlla suturaal na la ba nga xam ne nit ku baax nga mën nga ànd ak ñëpp mën nga ànd ak xale mën nga ànd ak ndaw di la wax ni bés bi jomm la te barki Sëriñ Tuubaa ca kaw ca kanam rek da di nga romb fii bu soobee yàlla. jërëjëf maa ngi gërëm nag sama jabar bu baax maa ngi gërëm sama jabar tey teewul waaye bés bi daf ko yomb semaine ngi nii nekkul naa Penda Sarr yàlla na yàlla fay kontaan naa ci bëgg naa ci maa ngi gërëm sama yaay Fatou Diop sama xalifa Ahmadou Lamine Thiam ak famille bi Anta Thiam Assou mënu ma leen fay seen yaan yàgg si la maa ngi gërëm bu baax sama yaakaaru àdduna ak àllaaxira di Chérif Alwali maa ne Ndiaye ay jëri Chérif yàlla nañ fi yàgg ay jëri Chérif loo dund doyul ay jëri Chérif yàlla nañ fi yàgg maa ngi gërëm sama xarit sama soppi bu doon wilaaya Cheikh Ahmadou Bamba Diouf taxawu na ma fu ne Ahmadou Bamba Diouf taxawu na ma fu ne yàlla na sa jàmm yàgg di gërëm Mara Ndiaye yàlla na leen sa yàlla fay te maa ngi ci kaw seetlu interdimensionnel ki nga xam ne moo wax ni ba ñu jàmm xoolee ni sax lay fekk kon nag kooku am na respect Medoune Thiam préparé dafay ñëw kon muy jàmm à partir de on va découvrir inchallah mu neexee yàlla on va wax le baax si c'est bon on commence par 10 9 c'est un plaisir pour moi encore une fois de réaliser, de féliciter pour ce travail, ce travail qui est en train de se faire. On peut commencer. Non, on va commencer. Continuez. Ablaye Mbaye yàlla na sa jàmm yàgg yàgg ñi nga àndal ñëpp Ablaye Mbaye bés bi taxaw na ci taxaw bu am solo Ablaye kontaan naa bu baax Abdoulaye Mbaye yàlla na sa jàmm yàgg yàgg ñi nga àndal ñëpp maire bi Souleymane Camara ñu ngi koy gërëm bu baax monsieur le maire IB madame Sophie ñu ngi lay nuyu bu baax sunu xol sedd na day Maguette Cissé sama soppe sama xarit ànd ak njabootam yëpp teew sama wéttal di nuyu sama jigéen sama xarit kenn ci man Koura Samb di kenn ci man sama xarit moom ñu ma àndal ñëpp ñoom Awa Ndiaye maam Fatou lii sëgg Lawbe di nuyu Ousmane Kane Toro dem Ousmane Kane sama soppe sama xarit maam Fatou Seydou Mbaye kulim Dioum waaye sama xol sedd na ci yéen maa ngi nuyu tam bu baax Amath Niang bi nga xamante ni yaramam sax neexul waaye dafa bàyyi lépp ñëw teew ànd ak sama mag sama xarit Modou Dramé kontaan naa bu baax. Ablaye Mbaye yataake brimak mi sitin di joor yamam galge they make it easy let's see basen let's see basen
ko xañ yaayu faatu ndaxte moom te waarul ti wala ragal dara Papa Diop le grand merci beaucoup
Jajajay walam bolla ado Tafsira man bima win sama way di jala Jajajay walam bolla ado
Abdoulaye
yàlla ay ci bootu mboor mu ne Yuusuf Neymaan yàlla ay ci bootu mboor Abdoulaye yàlla ay ci bootu mboor day màgget yàlla ay ci bootu mboor Cheikh Sow moo jaay da ngay wéet ba mu fet mu toog ca kanamam Ousmane Kane nit ku lu baax lu mu am day mu ko liggéey ci kër baay ko doora ne nii ba jaar do mu day yow maa nit mu sama kare kuy seen maam kuy seen maam kuy seen maam kuy seen maam ay waay coro bay samba na ñàkk sa yaay bi ma di jaay wu mi mi doora ko ma dee maamoo waaw waaw Cheikh Sida di waaw waaw Ibon coro bay samba na ñàkk sa yaay bi ma di jaay wu mi mi doora ko ma dee maamoo waaw waaw
We're
xol na ko ne woon na diggante bopp dina sol lu mel ni sol lu dara dina sol lu tind lu guleero dama na tey tey dikk naay ngir wut sa
muy sama xarit bu ma doon jour dama jaral ma tos 3 heures ngir mën a ñëw ndax koo xamul noo koy def dëgg la waaw moom suma xarit la loolu moo tax sama teewaay. di la wax ni ngay artiste bu mag nag ñëpp xam la Sénégal ba ñu ngay def lu rafet macha allah di la wax ni Medoune Thiam yàlla moo la boole moom léegi bu koy wax mais yow nit ku baax rek mooy xam ku baax te mooy di wax nit lu baax di la wax ni yéen daal yéen a ko taal. waaw moom Medoune mérite na lu ëpp li ndax Medoune est-ce que du wàll yi parce que am problème Medoune loo def baax Medoune mooy nit koo xam ne moo tudd soirée jox ko nit ñi ñu see ko mu ñibbi kon dama koy ñaanal rek mu yàgg ko fête te bii di ñëw yàlla nga doon grand théâtre. Amin yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax nga nekk artiste bu baax bu disponible yow xeeboo kenn macha allah. kontaan naa kontaan naa. maa ngi nuyu ñëpp di kontaan Medoune suñu frère la te nit ku baax la loolu moo waral suñu teewaay bu nekk suñu mag jiituñu ci li ñu def nekk nit ku baax ku yéene ñëpp jàmm moo tax su xewlee faaw ñun ñëpp ñu bàyyi la di wol Medoune daal lañ koy ñaanal fan bu gudd ak wér ak fekkee vraiment nit ku baax la. Medoune Thiam dafa di suñu woykat bu baax nekk nit ku gore xeebul kenn foo ko woo mu ngi suñu ñun ñi fi nekk nii di liggéey man fii laa doon liggéey waaye lépp lu ma xew la Medoune Thiam day bàyyi lépp ñëw soirée du neex ay nit yu am maanaa ñoo fi nekk du fi am personnalité du am coow du am la fii daal ci dal na jëm ca kanam rek. yow tamit ngay nit bu baax macha allah oyof bay bëgg a dee kon su ma lay gis si Medoune Thiam tout le temps tey war naa mën a wax ak yow. dëgg la Medoune dafa baax Medoune dafa baax ñu koy yéene ñoo ma la sax disque d'or mais disque platine sax militoo na ko na dafa baax. amiin waay merci beaucoup chérie kontaan nañ bu Medoune dafa nekk bu baax si nekk frère nekk artiste aussi comme ñun lu ñu def loo xamante ne bu ko xewlee def suñu participation parce que nous sommes tous des artistes parce que en plus nous sommes solidaires aussi Medoune man personnellement aw ma fayam boo dëgg maa moom su fay amuñu ne kontaan maa moom kon lu muy soxla soo ba moom nga def ngeen taxaw bien vrai que dama feebar mais dama ciy dem ak yéen. waaw tout le temps dama ko fiy gis macha allah ngeen koy dooleel di ko jàppale te loolu rek la nit di jëriñ moroomam. dëgg la nit ñi tey garabam parce que amuñu lu dul gis leen tey gis yu rafet ak loolu rek moo fi nekk compréhension jàppalante ñaanalante jàmm te Medoune yéen nañu jàmm ngi yéen nañu ko jàmm te lu muy yóotu yàlla weesu njortam. waaw Medoune dafa doon suñu grand bu baax vraiment grand bu positif Medoune li mu def ci man moo bëri moo tax mu ngi xewle may croiser les bras Medoune su ma nee ba am tëb bay tëgg ci yenn place yu mag yi Medoune Thiam moo ko waral bu ma def bu mu remercier ko daam de samit lépp lu mu xewle maa xaj ci sama tànk bi ba def ci lu ma mën ak lu ma mënul voilà. Medoune bu xewle nii lay mel Medoune Thiam moo tax a jóg. waaw yow ngay artiste bu mag di ndaanaan ñëpp xam na ci dëkk bi di gis li ngay def mu rafet lool macha allah kon tey boo teewee ci bésu Medoune Thiam bi dañ ci wax bu bëree bëri. waaw Medoune day nit ku baax nit ku bëgg nit mën a woy